Musa la ilaha illallah. tabarakallah mi nga wax rek noonu la maa ngi koy wax léegi beneen corona jëmm li muy garaaw corona ruwa gën a garaaw Cheikh Moussa la ne woon dof buy wàllee laa su ma def naa jëmm la ñuy daw nañ daw corona ruu moo gën a garaaw te ñun dañoo corona mais suñu ruuyee corona wér a wér waxuma sax ku ñu laal wala fu ñu laal man a gars yi ñu daw mais fu ñu jaar sax mbedd mi ñu jaar sax ku fa jaar sa mbir baax ñu wàllu la barke Cheikh Assane waaw Cheikh Moussa baax na baax bu toll ni dane su ma ko sañoon benn dëgg laa jël def ko sawara fees ñëpp dugg àjjana ko baax ni mu xam la yàlla kenn mosu koo xam la yàlla ni mu xam la yàlla jaam mosu koo xam la yàlla Cheikh Moussa baax ay waay su ko àdduna xamoon ay su ko jaam ñi xamoon fii toll nii ñun ñii su yëre yi ngeen sol waaye mbay daw di ko kii baax na loolu mais defe na ñoo xam kii Cheikh Moussa moo tax tànk yi baax na bés yi war nañ koy gën a bariñ waaw ndax Cheikh Moussa loolu la bëggoon ki feebar ba tëdd ma ne benn waay kàccoor saay mais Cheikh Moussa seen wax yu bonee na nga ko rey ma ne ko xanaa gisoo photo bi nga xam ne dafa tëdd ba paa bi dem ba tëdd ba xam ne moo tuye jóg kon foo ko nag di gisa bi dafa rey ku feebar ba tëdd xam nag micro lañ koy jox muy wax micro ku tëdd feebar léegi ko sama daal yëkkati nga indi jaam ne ko kii day jël si kar kii day jébbalu comme ni soxna si def nii damay jébbalu mu ne bërëb jóg toog wax ak yow ba pare tëddaat loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkkal dundam dañ koy téye muy jëfaat di dem jàkka ja ba dañu koy jàppoo muy yore bant ba ñu koy jàppoo ba mu ñu koy karkati fa la jógee daanu dem néegam wàcc liggéey Cheikh Ibrahima Niass da daan fanaanee guddi di wër di missionné ba muy ñibbi si day raam pour dugg ci néegam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul war na fasam juróom-ñetti at di wër réew mi pour dimbali jaam yi Cheikh Moussa Seye jarul sari dem na ba laati kaas tëdd nii ñu fi wala fare mu tëdd mu wër ko moomul def dara ñu téemali ko micro mu tëdd di wax kon ñun lu ñu xaar ci ñun kon ñun lan la ñuy xaar ci ñun te paa boobu moo ñun la jamono de benn baal la ko yëngal xam nga lu ñu xaar ci ñun ñu bañ koo war gi nag mooy bi xiila xawlaa ni di wax lu mu waxul Cheikh Moussa li mu yëngale jamono bañ naan yàlla yi ba duñu daw ndax dañu xam ne dañuy wàlle suñu café yeeg suñuy yooyu xam nga lu fa wax yow tamit mooy gis yàlla kese amul leneen kon loolu jamono bu nekk nañ koy feddali benn waaye dama dégg waxtaan moo xaw a naqari mu ne yéen li ngeen di woote ci seen sëriñ di woote ko nga xam ne ma dem naa ba daaru dem naa fu ne mais kenn mësuma gis yàlla ma ñëw Dakar nga ma gis yàlla daaru gis yàlla amu fa de kenn waxu ko fa moo dañ ci bàyyi xel Cheikh Moussa woote yéen a koy woote lu bees ngeen di wax loolu amul daaru li Cheikh Moussa wax dañ ko wax jarul xam-xam yu bare yi ngeen di kii yooyu ci biir am na yoo xam ne biir néeg la Cheikh Moussa waa ji dana ko ne ñëpp ñëw ma xamal leen yàlla waa ji na ko bàyyi Moussa Touré Cheikh bi loolu moom doy na waar di bu ko xamal ndaw ñi mu ne ko tax na ko ndaw yi gisoo ko li Seydou Aliou di wax képp ñëpp fii tax yéen saa nga tax koo xam ne toor fa kaal rek am sama doom la man waaw su ko defee njabootu yàlla ngeen mel noonu ñoo dama koy xamal ndaw ñun ne ko dégg ko xamal ne ko tax doy nga xamal mu ne ko ndaw yi dañoo doy waar seen ko xamalee nangam ak nangam mu ne ko sa borom digalu ma loolu moom suma borom digal mu ne ku jënd ma may la ku am njëg ma jaay la ku lab ma labal la waaye su ma ko sañoon sax nag benn bindeef lay dindi amoon kattan gi def ko sawaroon fees ñëpp xam yàlla ndax ku ñaan sax ma may la man Cheikh Moussa borom daaru la la ilaha illallah lu tax ñu yaafis rawal tam ñu yaafis ma ne yenn saa yi wax benn waay na ma pays bi dafa mel lu xaw a taxaw ma ne ko parce que li njàmm dañ wax ngeen waxatul
tal leen mbir mi xëy suba teel fexe suba ba ngoon ba guddi nga fexe toog benn waay mu lay saaga dina dóor ba rek ba mu dégg yàlla ñu soxla si def ñoo dama bëgg yàlla moo ëpp doole ci loo mën a daw wutali ko ci àdduna ndax loo mën a am te amoo yàlla la la xañ yàlla jaru ko la la xañ yàlla jaru ko loo mën a ñàkk te am yàlla ne la wóor na ko am yàlla am na lépp am ba am jeex am yàlla rek a wóor waaye yàlla may yàlla waay yàlla picc la nag dafa saw moom laa sànq ba léegi soo ko nëbee bu baax mu dee soo ko yolombalee mu naaw ñu koy téye bu dee pitax nag wax naa ko sànq day maye deret mag ñi dañ koy bëggoon picc nag mën naa doon pitax ndaa ma dama picc rek kon nag dund la yàlla ñu ko lekk yàlla ñu ko dundee yàlla na rees yàlla na tajal yàq yàlla bu mu naaw yàlla bu mu dee yàlla bu mu rab yàlla ñu ko dundee te yàlla na rees yàlla na tajal yàq yàlla yàlla may yàlla ku amul yàlla amoo dara man de yàlla dimbali na ma si naa Alioune bi ma xamee yàlla ba tey mosuma xëy bés jóg génn nga maa ngi dox di wuti lenn ci àdduna parce que Cheikh Assane Diouf mosul am sax na jamais été tey force nag yow yow mooy nga àndal daante yow moom force bi nga am nga mbir ma. waaw loolu noonu yaa ko def ci ñun. ak sa xamee yàlla macha allah la ñu bàyyi suñu liggéey lépp ci saaya. maa li ñuy soxla. maa la ko wax dama ne la bàyyil caare yi ji nga nekkoon nga yoroon station yoroon oto di jaay essence bu nga toog fii yaa Cheikh Diomaye nii Cheikh Diomaye nii ma yoon bitik bu weer deewee nga dem ci moom mu jox la 25000 wala 27000 wala mu jox la ceeb diwlin ndeysaan ñu ñeenteeg man ndeysaan boobu tàmbali woote la indil ma ko ñoo ko demoon jox Diomaye nii jamono yooyu ma ne ko bàyyil sa liggéey bi bàyyi lépp damay ñaaxar nga toog nga tàllal lii da nga ne loo bëgg mu fekk si la gisoo ko dara tegal foofu yàgg na de. kon nag lu waay téye ma ne bu leen dara xañ yàlla mbir mi nag dafa sew na jiitu rek ngeen ànd ak moom loolu kese la du leneen kon la ñu def tubaarkàlla lu sëñ Tuubaa wax fekk ci àll bi benn waay boo xam ne yaa ngi ko fekk àll bi naaj mu sumee ko def taatu leen tëdd ci àll bi xiif tilim lu gumba tëx lafañ nga fekk ko foofu jël ko jox ko mu lekk ba mën a toog nga sell ko ba mu set nga xool bët yi raay ko faj ko mu gis nga defar nopp yi mu dégg nga yëkkati ko mu jóg nga jox ko yëre mu sol nga ànd ak moom ba gaynde yegg til bi yéen nekkoon foofu lekk ñu ko kooku soo ko laajee dërëm benn dërëm laa sa alal moo koy ñaane loolu yëg lan nga yëg loolu lañ demee ngeen loolu lañ leen defal loolu lañ njàmbe defal koo nag su gënee su ñaanee benn nga laaj ko dërëm mu naw mu ne la ko looy yëg lan li mu def lu mu tudd moo tax tubaar fa kàlla waxuñu du kii fas leen nitu yàlla suy def ci mbir dafay fas nitu yàlla yi suñ tubaab ne ni ñu wutee xaan yi suñ tubaab bi wute nit ñi moom xasida boo gis rek day wax ne lii yàlla dafay macc nangam ak nangam kon nag bés yi bésu fas la fas la lu mu gaaw gaaw ñu doon di xiir bés yi bésu fas la doo leen yéene te siy fas xam ne te tubaarkàlla li Cheikh Mountakha wax rek gën a yàgg gën a neex rek loolu nag mooy am xaw gën a yàgg gën a neex rek gën a yàgg gën a neex rek waaw loolu su may wax njàmb rek lay joxe nga xam ne jàmbe ndax mbir mii li nga wax sànq wala mën a yëndal di ñu feeñ waaye fu mu feeñ fa tubaarkàlla te loolu commencé naa feeñ commencé na feeñ ah xoolal fii doo ko gis te leneen lu ñuy gaaw di ree rek di bëgg rek waaw lii fu ma am kenn ñoo ko waaye sa waay ñëwal exil man sëñ ak ay taalibe may gën a nii foo gis ma ne boo amee xel tuuti rek da nga xam ne am na leneen lu bokk la sëriñu tradition la ñuy kii ak ñu waxee dañuy kii rek fii kii dëgg wax kee toog fii kii loolu beneen mbir la waaw yéen vous êtes les guerriers de la lumière doon ay sëriñ yuy xëcc di fii non dañu mission la boo kenn fàtte tant que yéen a ngi ci yoon woowu te am colère tant que